gën a nekk daal si li yoon digle quoi waaw mais bañu surtout comme que ñaari cas yëpp ñoo yem kon nañ gën a jox cër rek suñu homme de tenue yi xam ne ñu ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk tali bi donc garaawul quoi affaire moom dialogue la rek dañuy waxtaan xam nga di kaf di ree bañu ànd ak xët-xët quoi loolu waa Zerane gisuñu ko mais dégg nañ taxaw na ci taxaw am solo jëlal na ko avocat taxaw ko ci côté bu ñu nekk loolu waaw dëgg la moo taxaw na ci lu mu mën comprendre nga jël naa avocat ba pare xam nga mu ngi ci def lépp lu mu war a def daal ci def lépp mu war a def en tant que leader quoi waaw wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax ak mbëru Parcelles yëpp gis nga fi Zos gis nga fi ñoom Anaconda mbëru Parcelles yëpp a ngi fi Pape Sarr waaw fii sa Balla Pape Sarr aussi gis nañ ko fi xam nga le monument de Pikine gis nañ ko fi xam nga ak képp ku jóge ba dem gox ñëw rek xam nga ñu ngi lay dalal di la nuyu di la ziar quoi di rafetlu bu baax ci sa teewaay xam ni lii làmb la rek quoi waaw vraiment yéen presse bi aussi gis nañ seen taxawaay xam nga tey boo xoolee ak fii tribunal bi ngi fees del yéen ñëpp a ngi fi bu leen neexoon aussi ngeen toog ni ndang baala xale la mais defu leen ko quoi da ngay ñëw tamit assister xam nga yaatal affaire bi macha allah quoi am nañ yaakaar daal le 2 bu soobee yàlla mën a def jàmm quoi incha allah kontaan naa ci yow jërëjëf Thierno merci beaucoup muy waa Guédiawaye waa Pikine ñëpp gis nañ mbër yëpp gis nañ axlu làmb quoi di lancer benn message rek mbër yi nekkaat ci ginnaaw nañ gën a amaat yar nañ gën a amaat respect nañ gën a fonkaat seen bopp nit doomu aadama dafa war a fonk boppam fonk sa bopp dafa bokk sax ci bëgg sa bopp parce que tey boo xoolee tribunal ni mel rek da ngay xam ne aw moo doo am sax envie wax parce que da ngay xam ne tey axlu làmb ñi nga doon rayanteel démb ak bërki démb tey ñoo ñëw di la soutenir kon ñoom nañ defaraat ñun nañ defaraat suñ toogaay ñun ñooy defaraat suñ toogaay ñu xool fan lañ bëgg a dem ak fan lañ bëgg a jëm tey jii buñ demee ba làmb ñu naan la 18h30 lañ lay siffler sa grand combat war nga xoolaat sa toogaay muy loo xam ne tamit lu ñuy rafetlu la initiative bu ñuy rafetlu la mais pour vous dire vrai loolu arrangé wul làmb nañ ko wax te dee yéen ñi taal seen caméra yi del taal leen ngeen wax loolu 18h30 ñu siffler grand combat loolu moom mooy mbër dootul tuusati mbër dootul ñëwati maanaam ñi daan dagg loos daan toog añ naan ataaya dootuñu dagg loos toog naan ataaya kon nag yat bi dafa dal suñu kaw te lépp rek suñu indiscipline moo ko indi ñun waa ahlu làmb waaw suñu indiscipline moo ko indi nag gars yi defaraat seen bopp defaraat seen xel te xam ni làmb day jeex te avenir bi du jeex oui di gërëm nag ñi fi teew ñëpp waa Guédiawaye Fils de Balla Lirou Diane Pape Sarr Jackson mbër yi fi teew yëpp boo limee rek da ngay juum ñun ñëpp ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm te xam ni àdduna nii la bu tayee yow la bu subaa sa morom la mais nag nañ koy fayante fay bu rafet lii du fay bu rafet ñoom lewal nañ ñu tey lii nii mais ñaanuñu yàlla fayee leen ko nii dañ leen ko fayee ci fay mu rafet ci àndin bu rafet ñu fay leen ko di ñaanal ñang baal tamit comme que renvoi délibéré la am bu ñu ko délibéré le 2 ñu bàyyi ko mu ñibbi ci njabootam di ñaanal tamit Pokola mu pulsé penam ba delluwaat ci njabootam parce que ci axlu làmb lañ bokk ñoom ñaar ñëpp ci njaboot làmb lañ bokk parce que làmb benn genn golo la loo ca laal rek borom yëg ko moo tax li fi teew da nga xam ne làmb rek la mun a doon dëgg la oui na solo kontaan naa ci yow merci beaucoup si ki nga xamante ne mooy Niang Ballo waaye gis ngeen projet bi mujjee waaw dañ ko annulé ba le 2 acca Aya mooy li ma la doon wax sànq rek nee naa la tey lii xaaruñu ko woon waaye nag comme liggéey la moo xam ne yoon ñoo ko yor di ko def ki moo am jëflanteel yàlla dogal na ne ñëwul ci procès bi kon mënuñu àtte procès bi. police bi waroon a jàkkaarloo bi mu war a jàkkaarloo ñëwul ci procès bi kon amuñu droit àtte procès bi xëy na nag dañuy ñaan yàlla le 2 incha allah mu ñëw teew ñu bàyyi ko ndax dafa bokk ci làmb de la muy traité ci mbooloo ful bi macha allah nekk na nit koo xamante ne nii àdduna dañ koo bëgg laay wax du parcelle rek laay wax parce que boo xoolee li fi teew du parcelle kese ah boo xoolee tey Medina bi mbëri Bawol yi mbëru Guédiawaye ay ñoom Jackson ñoom Fils de Balla ay ñoom Lirou Diane ñoom Pape Sarr Pikine te pourtant ay adversaire lañ
ay adversaire lañ mais tey ñoom ñëpp ñëw nañ toog pour soutenir ki nga xam ne seen rakk la seen frère la di ki nga xam ne moo di Niang Ballo tey da ngay gis xol yi day tooy quoi man li ma xaw a jaaxal mooy dañuy génn di jooy mu nekk affaire bu doy waar mais nag noonu la jaam ak pexe yàlla ak dogal yàlla moo dogale noonu gis nañ ñoom sos ñoom Franc ñoom Ibulaay Karbala dugg si na fi mooy tax nag tey ma ne la kon xale yi war nañoo xoolaat seen tooga ndax nit ñi leen bëgg kenn ki la bëgg jar naa daw ba dee ndax kenn ki la bañ kon war nañuy mën a xoolaat bu baax seen taxawaay ci làmb ak seen taxawaay ci askan wi Niang Ballo doy bu génnee war naa xam ne ñii taxaw nañ ko war naa xoolaat boppam xam ne ñii taxaw nañ ko soutenir nañ ko for naa nag ci weewu bay Modou Lo moo jël avocat bi waaw pour mu ñëw plaider ki nga xam ne moom la tey nag loolu noonu dañ koy rafetlu muy sess bu nice mais nag dañuy ñaan yàlla rek na fi yem bu la dee yal na yàlla def mu génn ak jàmm incha allah jërëjëf am na solo bu la dee yal na yàlla def mu génn ak jàmm